mbokk yi nga xam ne mën naa ne bu ba léegi rek ñu bàyyi xel ci xew ki nga xam ne moo di Aïcha Rassoul ak ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne moo di yaayam jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne tamit moo di bàjjanam ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñu suivre rek laataa ko ñu dugg waxtaan bi maman maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax di kontaan lool ci bés bi di ñaanal Aïcha nag yal na ko cat seexlu yal na ko cat seexlu ci darajam sallallahu alayhi wa sallam man dëgg la bàjjanam laa tantaam laa waaw mu nekk man nekkin bu rafet nag am yaram gi mu ñuy wax fii moom la nekk woon ci kër ga xamuñu dem xamuñu dikk seen papa jàng rek la leen jàngaloo demuñ fenn xamuñ dara ni mu day la day di xale bu baax nag di xale bu am fulla du xale bu nangoo liggéey di xale bu am jom ñun daal li ñuy ñaan mooy yal na ko yàlla saxal ci sëyam bi ñu kontaan nag ci jëkkëram ndax xam nañ ne teel nañu ko yoral nañu ko ndax li ñëpp wax rek ci ne tey jii buñ dikkoon ak lum ñu mën a tere fekk Aïcha mel neneen duñu neex waaye alhamdulilah rabbil alamin yal na koy yàgg yor teral ko yiir ko ñuy yàgg fi toog ba seen doom ji di leen teral kontaan nañ torop seen sët tuddee ko ni Baye Ndiaye yëg-yëg bi lan la kontaan rek sant rek kontaan rek déggoo li ma la wax moom laa la wax ma ne la yàlla nañ dund ba seen doom jooju di leen teral yàlla mën na ko yàlla def ci dara ñam sallallahu alayhi wa sallam ñun daal fi mu ne nii kontaan rek la ñu def kontaan rek teraanga ji bëri na jàmm ji bëri na niñ yoree suñ doom neex nañu teraanga ji doy nañu lépp nag lu mu ko mën a defal su ko téewul woon duñ ko gis waaye téey bi dafa am solo yàlla na ko yàlla bàyyi ak Aïcha moo xam li mu bëgg ci moom ak doomam bi yàlla na ko yàlla defal ci dara sallallahu alayhi wa sallam kontaan ji tey mu dem fekk ji ki nga xam ne mu naa ne moo di Miss Ndiaye mu doon yaayam doon magam mu dalal ko ci kër gi déjà loolu naka ngeen ko gisee déggoo ma li ma la wax Aïcha toog sëy rek respecté Miss Ndiaye lam kii mooy yaayam ba mu ñëwee ci kër gi la ma fekk si fi mu ne nii cëru ndey la ma jox cëru bàjjanam ñoon xamuñu wujjee ndax lu ñu xam sëy rek te yàlla tax maa la ne Aïcha du topp Miss ci dara du topp ñun nag suñ sañoon ñu juboo comme maa yaayam nii ñu def yàlla na leen cat seetlu yàlla seytaane génn seen diggante waaw Aïcha mi ma xam ne xamul wujjee ndax fam yaroo xamu ko fa waaw lii rek doy na kii seede waaw yàlla baax na nag waaw. baax tey mën naa ne ñuy ngénte ki nga xam ne mën naa ne moo di seen doom doon seen sët ban yëg-yëg ngeen am rek vraiment wala contentement. xanaa kontaan rek di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax nag ne ñi ngi ñaanal doom bi yàlla na dund ta barkeel ñun ñëpp ñu fekke Aïcha nag xale bu baax la doom ju baax la waaye nag mënul bañ a baax ndax dafa jóge ci ay waajur yu baax muy baayam Abdoulaye Ñing ku ko xam ko ci diine xam ko ci fulla ak fayda xam ko ci nangoo liggéey mu nampatal ci soxnaam yi nag kii di aaw bi di Maymuna Siise ak yaayam di Jaynaba Sow xale yi nag mun nañ ni daanaka li ko Maymuna waxee rek ñëpp moom mi moo leen yar ndax mooy seen aaw papa uuf leen ñoom ñëpp kon nag mu baax lool yaayam ji xamul dara xoolul gisul xoolul lu muy lijjanti Maymuna koy lijjanti xale bu baax nag xamul wujjee xamul defante ndax yaayam ji ko yar fekk si magam ji deful noonu ak magam jàmmoo gis nga leen ni ñu mel nii comme mag ak rak wala doom ak yaay day uufu toujours ci kanam ci Maymuna lu ko Maymuna wax loolu lay def lu mu ko tere loolu day bàyyi noonu la fa wàccee ba nëgëni sii kon lu mu fa am rek ci ëttu ñi ngeen boobu jomb ko ndax moom it ku muñ la ku noppi la kenn xamalu ko dara waaw ñu ngi ñaan yàlla nag Aïcha toogaay bi yaayam tooge mu toogee noonu ci kër kii Aziz Ndiaye ñoo ngi koy ñaanal sëy bu barkeel bu bari jàmm bari njaboot bari xéewal kontaan nañu. waaye Miss Ndiaye tamit nag nga ko gisee vraiment mu dem fekk ji ko mu jël ko def ko rakk def ko li nga xam ne mën naa ne moo di doom ñu mën a bokk benn ménage loolu noo ko gisee rek. jàmm ak salaam rek ci njëkk moo ciy mujj ndax comme ni ma la ko waxee rek Aïcha xamul wujjee xale kese la aussi ni mu gis yaayam toogee ko rek noonu lay toogee incha allah jàmm rek moo ciy njëkk moo ciy mujj te dañ koy ñaan moom it te dañ koy digal mu topp ci ginnaaw magam
Miss Ndiaye te yaakaar naan ci tànk yooyu la nekk te ci lay continuer. gis tamit beneen geste bu rafet rek ki di Aziz Ndiaye jël ki nga xam ne mu naa ne moo di doomam tuddee ko Baye Ndiaye di frère am tey sénégalais yëpp kontaan nañu ci li ni mel naka nga gisee loolu. ah kontaan rek loolu mooy wane ni famille dañoo war a suudee mag topp rak topp mag topp wéyjuuram te noonu lañ leen gisee di kontaan ci ñoom rek di leen ñaanal ñoom it yàlla lafal leen cat rek waaw. waaye Aïssa Rassoul mi nga xam ne moo waral njëtt di kon Aziz Ndiaye Aïssa Rassoul maa ko yar mu ànd ak sama doom depuis primaire maam Jaara Fay ñuy jàng Aïssa bu saana wàcc sama kër la daan ñëw tubarkalla di yaayi daara yi nag taalibe hôpital yaa ngi koy ñaanal prison yaa ngi koy ñaanal dongoy taalibe yaa ngi koy ñaanal man miit maa ngi koy ñaanal man yaayam ndax ba noon naa bàyyi ba jamono neex mu bàyyi ma waaye Aïssa fàttewul maam Jaara Fay fàttewul Jaara Caam fàttewul Ndey Nogay fàttewul Fatou May ñam naa àndal depuis primaire ba digum lëgën mi ngi ànd ak ñoom te bewul réewul waaye jay na baay yaayam moom ñi ngi la ñuy wooye baayam tubarkalla macha allah Aziz Ndiaye nag jaaraama albarka ndax Aziz tubarkalla macha allah suñu doom ji soppiwu ko maa njaago muy wër di fóot teral na buur teral baa doora teral na sunu maas fu mu ne nii ku ci nekk dañ laa tegal mbuusu fir wi dara jeexu fi laax yaa ngi nii añ yaa ngi nii boisson yaa ngi nii gato yaa ngi nii dara manqué wu fi yàlla nañ ko yeggalee sunu sago jay na ba mu bëgg ma nag teg ma place lu xew ci ngénteel a ba ci sedd jay na ba waxtaane na koog man yàlla na yeggalee sagoom ci barke Seydina Mohamed yàlla na yeggalee sagoom kontaan nañu ku fi nekk ay bàjjana ma ngi nii wàññi ngeen kenn desul ñëpp a kontaan yàlla na yàlla gën a kontaan ci barke Seydina Mohamed. yaa ma bëgg te nëbbu ma ko de man ak yow 2011 ma suñu jël yàlla ay tey musoo ma xeeb musoo ma soobantal musoo ma jafe kes léeg-léeg ma mer sax wax looloo xam sa yar laay xamee ni que sax maa toog heure bu ma ñëwee ci kër ga barke Cheikh Al Khadim dana jëflanteeg man dana waxlanteeg man naa lamb ji bu la neexee nañ ma féetaleeg moom jël naa waaye nee naa leen bu ko songu daal boo songu doo am ci moom ndam ndax li mu yéene nit ñi la ko yàlla di fay man mii dama yellanteeg moom comme mag ñu yellanteeg ak rakkam lu mu dugg ma dugg ci bu ko laal ma dal sa kaw lu ko waay wax ma koy tontu seeri dëkk mu ñaaw bëgg ko respecté ko soo ko bëggul woon ñaari moto la boole si benn at soo ko faalewul woon dara ñu ko wax soo leen di ko ca kaw ñaari moto dara ñu ko wax